برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. salaam sama mag Seexuna na nga def. waaleykum salaam yow sama rak sama xarit Aïcha mbaa yaa ngi ci jàmm. waa man ci jàmm bu baax. tey nag Aïcha histoire bu am solo laa la bëgg a nettalil muy histoire maam Serigne Touba Xaadim Rasoul muy nitu yàlla ku mag kooku. ak kasaa. Serigne Touba nag moom nitu yàlla la te it royuwaay la jamono bu nekk war nañ di ko roy ndax ay melokaanam yu rafet liggéeyal na yàlla ci lislaam liggéey bu rëy rëy bay na waaram ci toolub lislaam mat na ñu xamale ko ak doomu aadama yi moom Serigne Touba nekk na koo xam ne melokaanam ak jikkoom ak ay jëfam rëy na loolu ci kanamu jullit yëpp rawatina ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal tax nañu war koo xamale ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi waaye balaa ñu ciy xuusandi dañuy wax li nga xam ne mooy ay meloom waaye balaa ñoo tàmbali ci meloom dañuy ñëw ci fi mu bokk ak ay maamam ak ñi nga xam ne ñoo ko meññi. maam Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Mohamed ibnu Habibullah nag mooy maamam Mam Balla baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Xayri ñu koy wax Mam Maharam moom itam baayam moo ngi tuddoon Habibullah muy Mam Balla mi ñu tuddee Mam Balla mu mag Mam Balla moom itam baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Kabir baayam moo ngi tuddoon Shahid baayam moo ngi tuddoon Ousmane seen maam moo ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbacke moom moo ngi dëkkoon Fuuta Tooro ñooñu ay tukkulóor lañ woon. wax nañ ne boo leen toppee dañuy dem ba ci nit ñu weex ñi ci askan bu ñuy wax moo di nan la jële naa ci sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom moo wax ne Alxaaji Cheikh Mbacke moomu moo ngi gàddaay jógee ci dëkk maamam boobu di Fuuta Tooro ñëw fi nga xam ne mooy Jolof bi mu ñëwee Jolof nag moo ngi sañ ci dëkk bu ñuy wax ngéneen googu fa la nekk di fa jàngale ak di fa bay di sàkku dund gu lew di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy diina moom Alaaji Cheikh Mbacke moom mu fa la nekk Jolof mbooloo mu takku dajaloo ci moom di jàng ñii di barkeelu ci moom ñii di sàkku xam-xam nekk na foofu Jolof moom maam Alxaaji Cheikh Mbacke di rub fukki at yoo xam ne jàngale ak bay rek lay liggéey nekk fa di jaamu yàlla boole kook di bay di dundee noonu mu nekkee foofu buuru Jolof boobu ñuy wax bërgal ma fent ñang daal di koy wóolu am ci moom yaakaar yëkkati benn sëram maanaam benn rakkam bu jigéen bu ñuy wax awañang daal di ko koy may mu nekk soxnaam moom awañang moomu nag mooy maami Mam Maharam Mouhamadil Xayri. Alxaaji Cheikh Mbacke nag moom ay mbokkam dañoo tasaaroo woon ñi dañoo nekk Mauritanie ñeneen ñi dem Gambie côté Gambie yooyu nekk fa. Mam Maharam nag moom mooy gane àdduna ci atum 1901 ci gàddaay gi Mam Maharam nag mi mu ganee àdduna papaam Mouhamadul Xayri di Mam Balla mu mag moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan ginnaaw bu papaam génnee àdduna ci la gàddaay jógee fi nga xam ne mooy Jolof dem ca dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor dal ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang ngir jàng foofu xam-xam dëkk boobu di Tàbbilang ca daara jooju boroom xam-xam bu mag moo fa nekk ñu koy wax Maam Masamba Thiam moomu boroom xam-xam bu mag la woon ci jamono boobu Mam Maharam nag ñëw na ci moom ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam ginnaaw bi mu ñëwee ci daara ja nekk fa dafa jàng xamante na fa ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Ndumbe moom itamit mu nekk fa donga di jàng comme moom di sàkku xam-xam sëriñ Maxtaar Ndumbe moomu moo dëkkoon Kokki ginnaaw bi itam mu xamante fa ku ñuy wax Malamine Sarr mu nekk wëlëreem Malamine Sarr moom itam moo dëkkoon fu ñuy wax Caareen noonu Mam Maharam nekk ca daara jooju di fa jàng di fa sàkku xam-xam boole koog di liggéey bi mu fiy liggéey nag mooy di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam maanaam di bay boole koog di jàng am na sax ñu wax ne jamono bi mu fay nekk moo yoroon dund waa kër ga boole koog di jàng dafa loo xam ne kenn def ko fa moom Mam Maharam ginnaaw bi nag nee nañ bi nga xamee ne am njàngam mat na mu war a delluwaat Jolof ngir ñibbi ba muy delluwaat Jolof sëriñam boobu di Maam Masamba Thiam daf koo gërëm bi mu koy gërëm nag wax na ci moom wax joo xam ne dafa siiwoon ci jamono boobu wax ji nag mooy dafa wax ne barke bi day jógee na fii topp ki nga xam ne mooy Mam Maharam maanaam barke bi nekkoon ci daara jëpp topp na Mam Maharam mii loolu nag di gàng gu rafet ci ki nga xam ne mooy Mam Maharam di maamu ku tedd ki Cheikhul Khadim ginnaaw bu mu delloo Jolof moom Mam Maharam daal dinay sanc dëkk boo xam ne moo ngi tudd Mbàkke Saa Ñanka ginnaaw bu mu sancee dëkk bi nag daal dinay jël soxna doomu nijaayam bu ñuy wax soxna Awañang moom nag am na ak moom ñetti doom Ibrahima Awañang
ak Asta Mbàkke ak Soxna Mbàkke. sëñ Ibrahima Awa Ñang moomu nag mooy maamu waa Mbàkke dimb yi, ndax moom sëñ Ibrahima moomu dafa daan jàngale alxuraan di toog ci garabu dimb ba tax na nit ñi di ko askanale dimb googu mu daan toog. ki nga xam ne nag mooy Soxna Mbàkke moom mooy maami Xaadima Jaxate Kala. moom Soxna Mbàkke moomu dafa daan jàng alxuraan di ànd ak borom këram. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax Soxna Farimata Sekk. Soxna Farimata Sekk moomu am na ak moom ñaari doom ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax Soxna Buso. Soxna Buso moomu am na ak moom ñaari doom Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso moomu mooy maami Soxna Jaara maam Jaara Buso. ki nga xam ne itam mooy Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. ginnaaw bi mu amaat soxna bu ñuy wax Soxna Mbay. Soxna Mbay nag moom am na ak moom benn doom bu ñuy wax maa Abdou Soxna Mbay. ginnaaw bi mu jëlaat ku ñuy wax Soxna Absa Njaay am na ak moom benn doom bu ñuy wax Soxna Seynabu Mbàkke. ginnaaw bi la jëlaat ku ñuy wax Soxna Xadi Jóob. Soxna Xadi Jóob moomu mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ maa Abdou Mbàkke Mbàkke Baari. ginnaaw bi nag la amaat ku ñuy wax Soxna Aysa Kan. Soxna Aysa Kan moomu nag mooy wayjuru maam Balla. maam Balla nag mooy caatu maam Maharam. waaye Soxna Aysa Kan moomu wax nañ ne amoon na fukki doom waaye yëpp dañoo dellu maanaam dañoo wuy ji sunu borom ba mu des maam Balla mi nga xam ne mooy caatam. li waral njabootug maam Maharam nekk Mbàkke Bawal ci jamono yooyu ki nga xam ne mooy Malamine Sarr mi nekkoon tàbbilang doon jàng alxuraan ca daara ja te fekkante fa woon ak sëriñ maam Maharam ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maxtaar Ndumbe mi dëkkoon Kokki moom Malamine Sarr moomu doon fa jàng ca ka nga xam ne mooy maam Masamba Thiam. ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp delluwaat nañ ku nekk sëb dëkk sanc ko Malamine Sarr nag daal di sanc dëkk bu ñuy wax Caareen. sëriñ Maxtaar Ndumbe sanc Kokki ki nga xam ne itam mooy sëriñ maam Maharam daal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka ca Jolof. ki nga xam ne mooy Malamine Sarr nag bi mu nekkee Caareen di fa jàngale mbooloo mu takku daal di koy wuy si mu amoon barke lool. fi muy jàngale nit ñi dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam ñii ñëw di barkeelu ci moom ñii ñëw di ko siyaara si mbooloo mi takku lool. loolu nag taxoon na buur bi nga xam ne moo nekkoon Làmbaay ñu koy wax Damel Amari Ngoone daal di mer loolu bi mu yëgee li nga xam ne Malamine Sarr am na ko ci dëkk bi muy mbooloo mu takku ak barke bu rëy. ginnaaw bi Damel Amari Ngoone daal di wax ne Malamine Sarr day li mu am ci dëkk bi man sax aw ma ko te man maay buur bi kon de ñaar dina am benn mooy ma rey ko wala ma génne ko dëkk bi. ci noonu mu yebal benn waaye bu ñuy wax Masamba Fabe ngir mu nekk missionnaire ci Malamine Sarr. Masamba Fabe nag dal dinay ñëw ci daaray Malamine Sarr dal di jébbalu mel ni ab taalibe ngir nekk ci kër gi ngir wut pexe bu mën a reyee Malamine Sarr. ci noonu Masamba Fabe ne ci daara ji jébbalu di ànd ak dongo yi te fekk lépp ab espion la. bi mu fa nekkee lu tolloo at nag ginnaaw bi la fekk Malamine Sarr ci ginnaaw këram fekk kenn nekkul ci kër gi moom dong mu toog mu daal di koy bett daal di koy rendi. bi mu ko rendee nag mu daal di daw dem Lambaay fekk fa buur bi nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone mi ko yebaloon xamal ko ne ko rayal naa la Malamine Sarr. Damel Amari Ngoone nag daal di kontaan loolu ci ki nga xam ne mooy Masamba Fabe. ci noonu nag Damel daal di kontaan loolu ci waajooju nga xam ne mooy Masamba Fabe ci rey gi nga xam ne rey na ko. ginnaaw bi nag ci la ko falee ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaba moom mi nga xam ne mooy Masamba Fabe mu daal di nekk njiit ca Kaba ñu koy woowee Fara Kaba Masamba Fabe. ci jamono bi nga xamee ni rey nañ Malamine Sarr sëriñ yëpp nag daal di mer sëriñ daara yëpp du jógee fu nekk ci àdduna bi di dajaloo fa nga xam ne mooy Caareen ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. bi ñu dajaloo ñoom ñëpp ba bari ca kër ga ginnaaw bu ñu jaalee ba noppi ñu daal di waxtaan ci seen biir. daal di ne Damel Amari Ngoone de bu ñu ko seetaanee ñun sëriñ daara yëpp danañu rey wala bu ñu rey itam dina dem ba not ñu ba di ñu tere li nga xam ne mooy sunu diina kon nag nañ takkatoo ngir dal ci kawam ngir mu may ñu jàmm. ci noonu sëriñ daara yëpp daal di déggoo ci loolu daal di takkatoo ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. jamono yi nga xamee ne sëriñ daara yi ñoo ngi waajal ngir xare ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ci noonu bind nañ leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Maam Maaram ngir mu waajal moom ak njabootam ngir ñu bokk ci armée bi. waaye Maam Maaram dafa gàntal ndax daf ni leen yéen jihaatu leen bu fekkoon da ngeen di jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen waaye li ngeen di def dafa mel ni dafa am lu leen naqare rek ngeen bëgg koo saafara waaye nekkul ne da ngeen di jihaat ngir jëmmi yàlla suñu borom. amaana bu ngeen jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen mais seeni naqar rek ngeen bëgg a saafara. ci noonu mu daal di gàntal waaye teewul sëriñ daara yi ñoom waaj nañ ba jekk ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel ci rey gi nga xam ne rey na ko Malamine Sarr.
ci noonu Damel moom itam daal di waajal armam daal di woo ñi nga xam ne ñooy sàq ak sogeer ak mbul ak waa làmbaay mu nekk armée bu takku nekk mbooloo mu takku ngir ñu janoo ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi ci noonu nag ñu daal di dajee daal di xeex bu tàng jër xeex boobu nag daal dinay métti lool waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñooy caddo yi dañoo amoon doole lool te bari lool sëriñ daara itam bari nañ waaye dañoo néew doole ndax ku ne xam na ne sëriñ daara mbiram du woon mbiru xeex maanaam mbirum diina ak mbirum jàngale képp mooy seen mbir waaye ñi nga xam ne ñooy caddo yi ñoom naka jekk moom xeex dafa mus a nekk seeni mbir loolu nag taxoon na ceddo yi gañe nañ sëriñ daara yi ci xeex boobu daal di dal seen kaw Damel rey lu bari ci sëriñ daara yi li ci des mu jàpp leen jaam li ci des daal di daw bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag ginnaaw bu matee at bi ñu reyee Malamine Sarr Mame Maram daal dinay ñëw ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr Mame Maram bi muy ñëw nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku mbooloo mi nag ñii ay njabootam lañ ñii ay taalibeem lañ ñii ay dongam lañ ñii tamit lenn ci ay doomam lañ bi ñu ñëwee Mame Maram ñëw ba tollu ci bërëb bu ñuy wax guy fukki sër bi mu ñëwee pënd bi daal dinay bari ba àgg fa nga xam ne mooy caareen waa caareen li yëpp daal di yëg ne Mame Maram mooy ñëw Mame Maram bi mu agsee caareen daal di jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr ci anam yi mu gën a rafetee ndax mbokkam la woon te xaritam la woon te mbokk sëriñ daaram la woon Mame Maram bi mu jaalee ba noppi nag daal dinay yónnee ndaw ci ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ngir nuyu ko ginnaaw ba mu nuyoo Damel daal di koy woolu daal di ne na ñëw ndax soxla naa ko Mame Maram nag bi mu jógee woote boobu nga xam ne Damel woote na ko moom tamit mu daal di préparé wu ngir dem wuy ji Damel waaye sëriñ daara yi nekkoon foofu yëpp daal di takkatoo ñoom itam daal di téye ki nga xam ne mooy Mame Maram ne ko doo dem ndax dañuy ragal soo demee Damel daal di lay rey comme ni mu reyee woon Malamine Sarr waaye Mame Maram moom daal di na leen gàntal rek daal di dogu ngir dem fa nga xam ne mooy làmbaay ngir fekk ji Damel ci noonu sëriñ daara yi daal di koy ñaan ngir mu bañ a dem mu xamal leen ne leen muus ak gaynde yemuñu kon bàyyi leen ma dem ndax dogu naa te damay dem ci noonu nag Mame Maram daal di dem ngir wuyu ki nga xam ne mooy Damel bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna jaara bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna jaara bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna jaara ma fentatiw way fas yéene fee way ki may fental way mooy soxna jaara ma fentatiw way fas yéene fee